jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info am mbégte mu rëy saa su nekk di dellu soit ak yéen ci lépp li nga xam ne dafa yitteel seen actualité tey nag wax naa leen ko actualité bi benn ponk lay doon mu yitteel bataaxal bi nga xam ne wala message bi nga xam ne moom la njiitu parti Pastef les patriotes doon amal ginnaaw bi nga xam ne dafa woote woon ñëpp ñi nga xam ne ay soppeem lañ wala ay farandoom lañ maanaam ci lu ñuy wax Téera meeting te Téera meeting bi moom wax dëgg neex yàlla jër na tuuram parce que askan bii nga xam ne ñoo babeko woon pour seetaan ko daanaka dañoo mujjee obligé tëb lépp li nga xam ne maanaam ci programme bi la bokkoon mooy kilifa yi nga xam ne ñoo waroon wax ñoom ñëpp dañ koo tëb kii nga xam ne moom mooy woote woon bés bi moom moo mujjee jël kàddu pour bañ maanaam lii nga xam ne moom mooy fitna wala lii nga xam ne moom mooy ay njombe jot fa am ndax scène de bousculade yi nga xam ne dañ ko fa daan gisoon ñu njorte daal kaaraange bi mun naa sooxe loolu moo tax mu teel a jël kàddu ba lépp li nga xam ne wala nañu tëddige woon programme bi dañ koo mujjee maanaam teggi moom mu jël kàddu gi directement lii nga xam ne nag moom la yëkkati daanaka dañ koy tënk si ñaari kàllaama mooy dëgg ak dëggu mooy la nga xam ne moom la wax parce que nee na lépp li nga xam ne parti Pastef les patriotes am na ko ci ñaari kàllaama yooyu la tegu di dëgg ak dëggu te ça coule de source parce que nit ki nga xam ne bëggul dëgg kooku mënul dëggu parce que pour nga dëggu foog nga ñeme dëgg te dañuy faral di wax ne ñëpp ñi nga xam ne maanaam dañoo am réeroo wala jafe-jafe ak njiitu parti Pastef les patriotes lenn kott la mooy maanaam dëgg bii nga xam ne moom leen di faral di wax wala dëggu bii nga xam ne moom la dëggu moom lañ mënul supporter xam ngeen def naa fi benn vidéo di wax ne Sénégal réewum maslaa la ndaxte Sénégal mooy réew mi nga xam ne li koy màndargal mooy garaawul bàyyil mu jàll bàyyil mu sedd ndaxte lépp li nga xam ne nit def na ko ci ñaawteef nit def na ko ci njombe nit def na ko ci looxóor réaction sénégalais bii nga xam ne moom lay njëkk am mooy bàyyil mu sedd bàyyil mu jàll wala garaawul ci lépp lu mu munti doon nag te moom nag jàpp na ne lii nga xam ne moom mooy garaawul boobu noonu ak bàyyil mu sedd boobu noonu moo tax ba Sénégal nekk fa nga xam ne foofu la nekk te loolu nag faw ñu jooyanti ko léegi nag am na ay mbir yi nga xam ne yëkkati na ko mu jëm ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Diomaye rawatina nag kii nga xam ne moom mooy docteur Abdourahmane Diouf parce que tuddul turam waaye wax na ne maanaam taxawaay bii nga xam ne moom la am bokk ci coalition xoolul luy rataxal diggante bi muy xool luy féewale coalition bi kooku amul place ci lii nga xam ne mooy coalition Diomaye te nee na ñëpp ñi nga xam ne daal ay alliés lañ di yëngatu ci li ni mel ñooñu dañ leen génnee ci parti bi mu wax nag encore beneen mbir bi nga xam ne moo gënati garaaw parce que nee na la tax ñu déplacé docteur Abdourahmane Diouf am na ay mbir yi nga xam ne da ko gis ci yoril bi nga xam ne jaarul yoon te nee na ñu ngi amal ay rapport d'enquête loolu moo tax ñu toxal ko fa nga xam ne nekk na fa wax na aussi ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci taxawaay bi nga xam ne moom lay xaar ci ay farandoom mu jëm ci yorin bu sell jëm ci aussi justice parce que nee na muy cour d'appel muy cour suprême muy ëttu attekaay yépp yi nga xam ci réewum Sénégal la taxoon ñu xañ ko mu doon candidat mooy rapport bii nga xam ne moom la doon wax ne rapport bi ni mel amul nee na rapport boobu noonu dañ koo laaxoon waaye tegu na ci taabalam ba jiit na ko kii nga xam ne moom mooy njiiti réew mi te rapport boobu lañ toppee Malick Ndour rapport boobu moo tax ba Malick kii di Mame Mbaye Niang daw maanaam ci réewum Sénégal moom jàpp na ne amul opposant parce que ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon jàmmar loolu tàbbale ko ci njiiti réew mi di Macky Sall ñoom Mame Mbaye Niang ñoom Doudou Ka ñoom ñëpp gàddaay nañ daw génn réew mi la nga xam daal moom la wax mooy justice am anam bii nga xamee ne moom la taxawee nekkul anam bi nga xam ne jaar noonu parce que nee na système bi mu ngi nekk di leen tegal ay ndëgg sërëx mu ngi nekk di leen tegal ay galgal di ko jaaral nag ci lépp li nga xam ne dañ koy def rek day këpp seen yelwaan te nee na loolu aussi dinañ ko jowanti mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo jéem a maanaam arrêté révolution bi nga xam ne jeunesse sénégalaise bi amorcé na ko ñooñu ñëpp dinañ leen raxas ba ñu set wicc la nga xam ne nag moom la tëjee jëm na ci digganteem ak président Macky Sall wax na ne parti Pastef les patriotes daanaka lépp li nga xam ne am na ko ci carrière am maanaam dafa nekk la nga xam ne lu yéeme la ndaxte nee na tabb na maire nee na tabb na député tabb président de la République mais avant loolu nee na parti Pastef les patriotes may ñu ko sax fa nga xamee ne maanaam nit ku normal fa ngay jaar mooy boo nekkee lii da ngay raam nga jàng dox nga mën a daw waaye loolu yëpp ñoom dañ koo jéegaane dañoo judd rek
ndëgg sërëx yi commencé maanaam tegu seen ndodd maanaam galgal yi commencé tegu seen ndodd xeex bi commencé ndodd ba bu ñu yegg si fu ñu yegg si mooy maanaam ñoom dañoo judd rek lépp li nga xam ne dañ ko doon may doomu aadama pour mu mun koo jàngat mun koo xam ñoom amuñu ko mooy maanaam dañoo judd ci lu ñuy wax adversité bu mu sëkk